Mamada, mamada, ay mamada, ya Rasulullah. Mamada, mamada, moy nabi Mustafa. Mamada, ya Rasulullah. Mamada, mamada, ay mamada, ya Rasulullah. Yalla kan jëk tag ci alquran nan kan wa innaka la la kon way la war nañu magna tuti ci ray wa waye nak way la gëna neex ci luma way mamadu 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 abdullah mamadu ya rasulullah sekk jaay dina la way ci yonen wa sur sekk jaay mbaw giran sekk jaay mbaw giran ma sa xat ak giran ma de sa mbaw mam ku ma sekkay sama mama ak yow ño bokko ben mam asan sekk sa baay ma nga ñu den ci sa marsasu biraayim sekk sa watu baayam ba ala san sekk sa ndaayan Oh, yalla ñu gisé ya rasulullah kon ku way jox ñu way ñu sax de way nabi mustafa Moy ki gën ci ñëpp donit lél ci lép bu doon la dem gëlem sax fi nabi dafa ter yapp lér di law galam wër na dun bu ya ku xamé terañé roy ko soy di joy nabi Ya Rasulullah Suma lay way sama xol bi day neex Mamadou